asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di ziar yéen ñepp di ci jiital sang bi borom pàkk bi sëriñ bi tu as réussi nga delloo ndax lii moo mas a nekk yittey sëñ bi sëriñ Tuuba lii rek ma sa doon jitteem islam te moom nga taxawal fii te ndam li mooy fu mu nekkul nga def ko fa mooy ndam li am nga ndam de wallaay xam naa ci dara en 79 dañoo fekk Sëñ Abdoulaat Belel booba la ñuy door a taxawal mouvement des jeunes mourides et étudiants en 79 nu fekk ko Belel keroog la mu nu waxoon moo tey laa yemale yow nekk yow la doon wax keroog Sëñ Abdoulaat daf ni bari na lu waay di wut te lu mu doon jàmbaar la muy wut newul fa mu koy wutee du ci jot daal ni yéen nag li ngeen di wut mi ngi fi ngeen koy wute xam ngeen Belel taxul muy wax de Belel taxul muy wax Baxdaad gii ci la bari na lu waay di wut Sëñ Abdou tay wax de lu mu doon jàmbaar te li muy wut nekkul fa mu koy wute du ci jot yéen nag li ngeen di wut mi ngi fii ngeen koy wute teg ta ni Sëñ Abdoulaat ni Sëriñ Tuubaa mooy jëm joo xam ne boo sabre woo wut si ko mu xasa bi wut si la nga waaxu wut si ko mu daw gàttandu la lu waay di wut lu ne barki Sëriñ Tuubaa te Sëriñ Tuubaa rek tax bu ko wutee fii dana ci jot yéen nag à vous jeunes yéen ndaw ñii li ngeen di ragal fii dana ko dàq li ngeen di yóotu mi ngi fii jàpp leen te bu leen jàppantu coow li bari na woote yi bari na wax ji bari na waaye du fépp de dootuma gone j'ai 77 ans waaw lu bari fekke naa ko damaa romb sa sànc ba ca murit ga sama xol sedd guy ma xam ni dugal nga lislaam ndax Seydina Ababacar ba salaasam tëlee da ko woolu mu ñëw mu ni ko acca demal doxal ba soroon bu mag bi Tuubaa taxawee Sëñ Fallu dani làmp kon lislaam nga ñuy jàngal fonk kóllëre am xaritub daaw say bokk merewuñu la say xarit merewuñu la say am du jàmm merewuñu la sama yumpaañ Fat Njaay ngay toog xam na li ma wax taxawaawul ci dëkk bi këram ngay dafa mel na nu mu war a mel la mu bëgg ma nga ko fay fekk te yow wax ndax buy juróom sama nijaay Mor Gueye mi nga xam ne moo ko doon denc géej bàlleen ma moo fee saxar mu tudd fàtte woo ci dara yaa des gor yaa baax Sëñ Tuubaa rekk na ci yow te wallahi azim billahi duma waxantu de te ragaluma de jërëjëf loo may leen ba ma eggale lii ma sol am naa ci ndigalam lii ma sol wax naa ko andil naa ko am ci ndigal Sëñ Saliou Mbacke sol na sang bu mii ma sol julli ji juma waaw alhamdulilah barke Sëñ Tuuba